لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki génération Barham ñu ngi leen di nuyu bu baax. ñu ngi fii tey nag ci Medina Baye ki ñu fi dalal ci tey di suñu sëriñ suñu soppe suñu xarit Cheikh Alhaji Cissé ñu bàyyi ko mu nuyoo. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi altayibin altahirin wa ashaabihi alsaabiqin alawalin wa man daa bi daawatihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmi ddin wa radiallahu an saaxibi alxatmi walkatmi maulana abil abbaasi ahmad ibn muhammad attijaani wa radiallahu an waarisi sirrihi wa saaxibi faydatihi aluzma abi ishaq maulana cheikhul islaami wa barakatil anam alhaji ibrahima ibn alhaji abdullahi ñas alkawlaxi attijaani wa baad asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu soppe yi mbokki internet yi mbokki site bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel di nuyu umma islaam yi yëpp di leen ndokkeel waaye jiital ci nuyoo boobu ak ndokkeel yooyu Mawlana al Khalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass di ko ziyaara di ko ndokkeel ci weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu di weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit di nuyu di ziyaara mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yëpp di nuyu borom gàmmu gi di Cheikh Mouhamadul Amin Baba di ko ziyaar di nuyu sunu imaam di al imaamul akbar Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Aliou Cissé di ko ziyaar di nuyu mboolem njabootu Seydi Aliou Cissé gi yëpp waaye ñu ngi nuyu mboolem xadara bi di nuyu tamit sunu sëriñ di Mawlaaya Seydi Aliou Cissé mi nga xam ne mooy suñu buntu ci pays bi ñu ngi koy ziyaar bu baax di nuyu mboolem xadara bi mboolem pays bi waaye ñu ngi nuyu di ndokkeel mboolem tale Baay fu ñu mën a ne ci àddina bi di nuyu tamit umma islaam yi yëpp di leen ndokkeel ci gàmmu gi di ñaan yàlla na yàlla nangul ñu suñu gàmmu yàlla na yàlla may ñu teew ko ay diwén yu bëree bëri ànd ak yokkute asalaamaaleykum. alhamdulilah sëriñ bi ginnaaw bi nga nuyoo ba pare ñu ngi lay laajte di la wax laajte ba xam Baye nan la daan waajee gàmm gi Baye ak yonti yàlla Muhammad ak bu weer bi musaana dugg si Baye nan la ko daan waajee. alhamdulilah Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye radiallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy léppam moo tax dundam gi yëpp da koo jeexal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp ci ginnaawam topp ko ci wax ak jëf di tasaare mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy diine lislaam dox fu ne ci àdduna bi ngir bay waar woow nga xam ni mooy yoonu lislaam kon nag kooku saa su nekk rek moom bisam yëpp ak guddeem ak ay bëccëgam yëpp fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la mësu ko fàtte waaye nag bu weer wi nga xam nag mooy weeru gàmmu jotaan nag foofu nag day nekkaat day gën a beesaat gën a beesalaat yitteem gën a beesalaat pas-pasam gën a bég waaye bég ba bégal ñëpp ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko teeru daan ko fuglu nga xam ne bu weer wi masaan a jot da ci ndokkeel boppam ci xasida bu siiw boobu di wax ni hani an li ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada li naadirina jamaaluhu hilaalu rabiin fiihi jaa muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu bi afdali ardin xalla afdalu mursalin bi afdali yowmin fastabaana kamaaluhu muy ndokkeel boppam di wax ni mu ngi ndokkeel ibrahima ci weeram wi teru na muy weeru gàmmu wi nga xam ne daraan génn alalam di dépensé daraan sawarloo taalibi yëpp ci ñuy dalal gan yi may woon kenn ngànt ci mu gàmmu si gis nga tey gàmmu googu nekk tey gàmmu international nga xam ni fu ne ci àddina bi la nit ñi di jógee di dagg frontières yi di yéeg ci avion yi di yéeg ci gaal yi di war train yi di dugg ci oto yi di ñëw Medina Baye fi nga xam ne Baye waxoon na ne bi Kawlax muntaha dahri mu ne Kawlax moom fële àddina yam waaye fële àddina yam ci zaahir ak ci baatin yi tamit ci zaahir moom boo xoolee fes na lool
boo xoolee tey jii gàmmu gi mboolem umma islaam yëpp daje nañ fi waaye mboolem xeet yëpp daje nañ fi Afrique yëpp àddina bi yëpp tey jii pays bi nekk melting pot nga xam ni làkk boo làkk tey ñu tontu la fi fii kese ngay gis ci Medina Baye loolu nag liggéeyu Baye la ci diggante ma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal ko moom nga xam ne dafa waxoon ne wa ida saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu mu ne maa ngi topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp ko pas à pas tànk ak tànk bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seqee jéego rek ma teg sama tànk te Yonent bi du taxaw mu ne kon dox boobu sori na kooku dafa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy léppam moom Baye dafa waxoon ne mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy diineem mooy léppam wax na ne wa in saaloo ni an habibi wa mazhabi ujib bi rasulillahi xiina ujibu sun ma laajee ni ma lan mooy sa kan mooy sa soppe kan nga fan lan mooy sa mazhab mooy damay mën a ñaari laaj yooyu benn tontu laaj yi tontu damay wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mooy sama mazhab waaye tamit mooy sama soppe moom laa fan moo tax mu waxoon ne wa kullun wa laylaahu wa barahama mubtalan bi ahmada xayri naasi ayni bahaayi mu ne kenn ku nekk am nga sa laylaa mooy koo xam ni moo lay daaneel comme ni nga koy waxee kenn ku nekk ak ki nga fan ki nga sopp Baye mu ne man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy sama laylaa dégg nga mu ne kooku nga xam ne mooy jëmmi taar mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne man mooy sama dégg nga mooy neexal sama xol bi moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbëggeelam googu mu wax naa la mooy léppam Baye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy léppam wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lekkam mooy naanam fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa janaani mooy sama diine mooy sama àjjana yi tamit mu ne wa unsi wa kanzi wa amini wa amaani wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa sinaani dem ba wax ni wa xayratul xisaani mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama jongoma yu rafet yi ma denc sama kër sax Yonent bi lañ kon kooku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy léppam wax na ne Muhammadu yaa xayral anaami wasilati mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni mooy gën ji mi def mooy sama wasila kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy diineem mooy wasilaam mooy yoonam mooy lekkam mooy naanam mooy léppam mbëggeel googu nag dafa yàgg kañ la Baye mu ne ne wa inna nii xablal baraaya xubbuhu shughulul janaan yi mu ne man njëkk yàlla di amal mi def yi boobu laa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mbëggeel googu yàgg na moo tax mu ne way na ataani waaw xabla an arifal hawa mu ne bi may bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamaguma sax luy bëgg mu ne kon mbëggeel googu yàgg na waxaat na ne way na ni ataani hawaawu xabla nashati yi jëkk may sosu boobu laa bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mbëggeel googu yàgg na moo tax mu ne dépensé naa ci alal ju bees ak alal ju yàgg kon mbëggeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul fu mu yem moo tax mu wax ne xaali maal Mustafa laa aqla yudrikuhu mu ne sama xaal ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xel mënu koo jàpp xel mënu koo daj dégg nga xel mënu koo jot kon kooku mbëggeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul dayoo amul fu mu commencé amul fu mu yem moo tax boo ko xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kese ngay gis moo tax mu ne waqad daral Mustafa maa rumtu min sigari wal yawma qad shaaba fawdi sayyid al arabi kon kooku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bëgg ba muy ndaw ba muy màgget Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bëgg moom lay way yi tamit mu ne wen ara zikra siwaawu tay fu jinnin la araani su ma gisee tagg keneen ku du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tudd keneen ku du Yonent bi dama wax ne xanaa kii dina ko jàpp mooy nag man mooy saddum jinne nag man du ma gaar mukk kon kooku mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu weeram wi taraan da ngay gis muy feeñal taar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci solom ci jëmmam ju taaru jooju nga xam ne dafa waxoon ne nafsul muluki wa xaalatul miskini lakinani ashku li man yushkini mu ne sama jëmm ji sama bakkan bi bakkanu buur la waaye sama xaal nag moom xaalu miskin la nga xam ni foo ko gis rek yaa ngi naan xanaa kii buuru fan la Oustaz Barham Diop Ibrahima Mahmoud Diop nettali na ko radiyallahu anhu mu ne yegg nañ ci aéroport wàcc rek tubaab bi di laajte gis Baye rek di ko laaj naan ko c'est le roi de quel pays kon kooku mooy boo gisee rek yaa ngi gis taar yaa ngi gis loolu nag taaru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wane parce que moom dafa waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko jamaata wajudan haybatan wa jalala wa absartu min za bahjatan wa jamala mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko da ngaa boole
dangaa boole xëy ba ak wegu ak tabe dégg nga mu ne nag mooy ci loolu nag man gis naa ci taar dégg nga gis naa ci tamit maanaam yonent bi salaa salaam taaru nga waaye du taaru nga ba nga xam ni sopp naa la waaye du ma la yeb nag ndax dégg nga xëy bi nga xam ni am nga ko mooy wegu bi nga xam ni am nga ko kon yonent bi salaa salaam mooy taar moo tax moom moo gënoon taaru képp ku taaru bàyyi na day feeñal taaru yonent bi salaa salaam ci weeru gàmmu bu mu weeru gàmmu jotaan mu bëggloo nit ñi yonent bi salaa salaam gën leen koo bëggloo di leen nettali yonent bi salaa salaam commencé ko ca nooruhu awwalul wujudi wujudan foo aslu usuli wal anjaali mu di nettali leer yonent bi salaa salaam tàmbale ko ca leer ga di ñëw ba fa yonent bi salaa salaam leer googu ñëw ba ci Abdoulaye Aminatu ba yonent bi salaa salaam gane àddina muy nettali dund yonent bi salaa salaam ca nam nekkee ndaw ca nam màggee dégg nga ca nam nekkee yoon Makka balaa yàlla di ko yónni ak ba ko yàlla yónnee la dégg nga yéefar yi ak bëgg a gàllankoor mission boobu muy nettali loolu nettali saxaaba yonent bi salaa salaam di nettali ba ñëw ba ci yonent bi salaa salaam ba mu war a ñaanee jël ko Makka dégg nga ñëw Madinatul Munawwara di nettali ba yonent bi salaa salaam fukki at yooyu mu def Madinatul Munawwara moo xare yi fa am ak yëpp di ko nettali di nettali tamit ba nga xam ne yonent bi salaa salaam génn na jamono ba xulafaa raashidoon yi ñoom ñëpp yi tamit nit ñëwee bàyyi di ko nettali ci benn guddi mu tënkal la loolu yëpp nga xam ni mag ñi ko fekkee nee nañu bàyyi daraan gàmmu diggante 10 heures ba 10 heures 10 heures ci guddi lay toog ak kaalam gu jekk googu dégg nga ak faasam yu rafet yooyu di nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay gis taar ngay kontaan di bég ba tey ji dégg nga booy déglu gàmmu yi bàyyi daan gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ko dégg feneen gàmm yoo xamante ni nii buy toog di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ji boo koy déglu day gën a bees day gën a neex ci xol ak kàddam gu neex googu muy nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo fa jógee ko da ngay sopp yonent bi ba tey jii booy déglu ay kasetam yi muy waxtaanee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gàmmu da ngay gën a bëgg yonent bi kon kooku moom mooy ki nga xam ni moo dundalaat gàmmu ndax gàmmu ci anam bi nga xam ni bàyyi mu ngi koy defee dëgg-dëgg suñu kenn ku koy defee ba tey kon nag kooku gàmm moom lu spécial la woon ci moom noonu tamit ci la yar ay taalibeem yar ci njabootam gi yëpp ba tey jii gàmm événement la boo xamante ne ni ci pays Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu événement tollul noonu mooy événement bi nga xamante ni mbooleem taalibe Baay ñi Baay yar ci yàlla yëpp gàmm mooy seen lépp moo tax gàmm ci Medina Baye gàmm bu spécial la kooku nag gàmm nag wax naa la ni la Baye yamul ci gàmm rek diggante mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dundam yëpp gàmm la woon ndax dundam yëpp mu ngi jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi xamle kan ma yonent bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ko war a xam te bu ñu ko xamee dañ koy gën a bëgg ndax moom la yàlla wax ne wa in tuti'uhu tahtadu boo leen ko toppee da ngeen jub waaye ki ngay topp pour jub dëgg-dëgg faaw nga xam ko waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmmi mbaax la jëmmi tabe la jëmmi lépp lu yiw la kon kooku dañ ko war a bëgg ku ko bëgg rek texe dégg nga xul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah yàlla wax na ci alquran ne su fekkee ne bëgg ngeen yàlla topp na yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee rek yàlla bëgg leen kon kooku mooy leen yàlla wax ni ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yonent boobu sallallahu alayhi wasallam ñu war koo roy war koo xam bàyyi nag di xam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko bëggloo nit ñi kon kooku gàmm noonu la meloon ci moom radiyallahu anhu macha allah sëriñ bi kontaan nañ lool ci dalal bi wax yàlla na bàyyi fay la yiw mbokk yi doon seetaan Génération Barham ñu ngi leen di wax ngeen suivre ñu ci suñu yeneen émission ci weeru gàmm gi fii ci Medina Baye. la